alors gis-gis bi dab nañu benn lay doon ñu yëkkati jotaay bi waxtu dañ ñoo dab alors ci dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko gis nañ ci évolution avec une guerre des audios mais qui se passe sur les réseaux sociaux et surtout entre activistes réaction Bouba. xam nga man waxoon naa la dernière fois mooy loolu mais ni ma gisee mbir yi demee nii. maa ngi fàttaliku ci premier jour bi ma ko waxoon. affaire bi. il faut mu leer ba nga xam ne ku ci laale wala ku ci laalewul ñu xam ko et ñu li ñu war a teg ci sanction ñu teg la ko ba mu mat sëkk ak barke. mbir bi il faut pas que mu romb nii parce que li yëngu ci réew mi yëpp. si c'est vrai si c'est audio yooyu dëgg la il faut qu'on aille jusqu'au bout de cette histoire là loolu moom mooy dëgg. mu Ndiaye. réaction Mounirou. waaw bon man li ma ci réaction li ma ci waxoon rek laa ci waxaat. man sama position varié wul parce que man mënuma concevoir affaire yu mel nii di yëngal réew ba jur fi li mu fi jur. te dès le départ mënoon nañu ko arrêté parce que incohérence yi jóge woon na ci dàmbi bu yàgg. ñu waroon arrêté affaire bi nekk ay chrétien nekk ay jullit rafetal su ko defee affaire bi jàll mais ñu dem mbaam si accès fii je suis d'accord avec Bouba yi ñuy wane nii il faut que ñu leeral ko Sénégal yi parce que Sénégal image am loolu jar na ko. may profiter nag également ci malal li mu wax sànq ci Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Xurum Xaq c'est vraiment lié ak Pape Alé ak ñeneen ñi nekk ci prison yëpp may ñaan vraiment ci fin d'année bi nii ak président de la République ak ñi ci mën dara ñëpp ñu def. pour que ñu mën leen di génne prison dëkk bi quand même soxla nañu décrisper. donc ñëpp ñi nga xam ni dañuy nekk ci ginnaaw baro yi war a génn dem sa fête kii effectivement il faut qu'on plaide pour que vraiment ñu bàyyi leen ñibbi seen kër yi. Charles. waaw man bu ma commencé remercier monsieur le ministre vraiment présence bi fii taxaw waxtaan bi fii neex na trop je pense que c'est très important di inviter. muy ministre yi mais aussi muy kilifa yoo xamante ne ñu ngi ci opposition bi lii daf ci baax parce que daf ci bokk man vraiment di la remercier bu baax a baax beneen affaire mooy Bouba lu mu wax notre gendarmerie ne peut pas être à terre suñu justice ne peut pas être à terre lu ñu dund 2021 di ko dund ba ren et indigne ñun raw na loolu ñun raw Sénégal raw na loolu te salte nag man du ma ci sori salte du ma ci sori Bouba wax nga fi lu am solo ak professeur ak kii je pense que président de la République am na geste boo xamante ne bu ko defoon sur 31 décembre bi dëkk bi dina on a d'autres rendez-vous il y a 200 et quelques milliards pour la sécurité on a d'autres rendez-vous yu ëpp doole foofu te Ukraine ak Russie nii mais on ne sait jamais on a vécu en 2 ans Covid guerre ce qui nous attend en 2023 kenn xamu ko. yàlla na doon jàmm. waaw mais il faut le prévoir c'est donc il va falloir que quand même que ñun ñëpp ensemble ñu am benn dynamique communautaire nationaliste. pas nationaliste disons national. waaw Der lundi bii di ñëw yow Bouba waa Jakaarlo yéen ñëpp je vous invite à Guédiawaye. ah oui à une soirée de gala. L'ouverture de mon festival, le lancement. Ban jour répète. Le lundi 26. Lundi 26. Non, c'est lundi 26. Elle sera animée par DJ Awadi, par As de Best, par Amira et par Fouma. C'est démocratique. C'est très démocratique. waa jàkkaarloo rek nga invité quoi. non ñi fi toog ñëpp. monsieur tu m'as bien compris démocratique. monsieur le ministre dama ko bëggul déranger rek. non moom il a besoin de ñeme naa ko invité jàppale na ma également ci festival bi bu baax a baax. depuis 3 mois ñu ngi ciy liggéey man ak moom. maa ngi koy remercier bu baax a baax sama jantal grand la. donc may wax ni également. ci li nga wax laay dellu. il est man le 15 bii passé ñu ngi woon à la prison du camp pénal pour un peu am échange ak détenus yi à travers un concert avec des artistes qui étaient là. J'ai pris la parole également pour parler effectivement de la perpétuité. C'est une question importante. Pour man justice bi war na ko xoolaat parce que dafay am benn boy bu am 18 ans juum ñu tëj ko perpète mu am après DAPC parce que ci buñ la tëjee DAPC mooy détenu pour autre cause c'est-à-dire boo yàggee ci benn bërëb di nga fa xeex di nga fa xuloo te xuloo wala xeex boo fa def rek dañ koy yokkaat ci sa peine par exemple ñu yokk pour 20 ans lañ la tëj boo fa xeexee nga am 1 an 2 ans wala 3 ans peine bi di yokk am na ay boy yu demee noonu ba nekk fa 26 ans
pour man il y a des dispositions yoo xamante ne mu ngi jëm ci les peines alternatives les bracelets électroniques mu ngi ci code pénal bi mu ngi ci lépp pour man c'est disponible Sénégal ratifié na ay convention yoo xamante ne war nañ respecter loolu maintenant pour parler d'Adji Sarr pour man Adji Sarr dafa sonn elle est fatiguée elle est très fatiguée elle est très fatiguée et puis même li wax nii yëpp c'est les conséquences de la fatigue parce que am na nooy sonne tu ne peux plus te maîtriser on ne peut pas éternellement on ne peut pas Racine j'aime bien une phrase qu'il a l'habitude de dire nee na un mensonge entraîne une série de mensonges moo tax ñu war a moytu ay kàcc. Bon, le dernier mot pour vous, monsieur le ministre. Giancarlo, on était très heureux de vous recevoir. En tout cas, merci beaucoup. Moi, j'ai bien aimé le format et puis j'ai bien aimé les échanges qu'on a eus. Donc, par rapport, effectivement, je dirais à mes collègues, je les encouragerai à souvent passer à Giancarlo. À l'assemblée de Giancarlo. Nous sommes terribles, mais pas méchants. Je pense que c'est un bon format pour pouvoir véritablement échanger. Déjà, en tout cas, je remercie. Mais d'ailleurs, on ne peut pas. Oui, mais c'est qu'on m'interpelle aussi de l'autre côté. On me fait un procès là. Hein? Voilà. Hein? Voilà, en tout cas, merci beaucoup et ce serait un plaisir de revenir pour une prochaine fois. Pas de lettres écrites alors. Bon, mais les réponses écrites pour Charles. Charles, les réponses qui restent. Voilà. Je suis désolé, j'ai pensé que non, vas-y. Non, man, pour affaire Sonko Adji Sarr, je pense que il est temps ñu vider ko parce que suñ ko vidéwul aussi day continuer ñi nekk ne jàpp na ñoo nekk ci dëgg ñi nekk ne jàpp na ñoo nekk ci dëgg donc nañ ko vider. Aujourd'hui le juge d'instruction est en train de mener son enquête. déglu na les deux parties mais attends nañ ko vider mu jeex. Sinon dafay tenir en otage tout un peuple. dañu war a juge yi dañu war a am courage bi juge yore affaire bi maanaam le juge d'instruction wax ci li mu ciy wax mu jeex ñu avancer. ñun ñi libéré wu def leneen beneen bi aussi mooy plaider pour la libération quand même comme Bouba l'a dit de beaucoup de nos amis qui sont aujourd'hui derrière les barreaux. Je pense à Pape Alé, je pense à Fadilou Keïta et à beaucoup d'autres, à Karim, tout ça. Je pense que vous faites que c'était pour sanctionner, pour nous tirer des leçons. Je crois que c'est déjà fait. Nous allons jouer maintenant la carte de la décrispation. Ça, on lance un message vraiment au président de la République pour mu def ci benn geste quoi du ko wàññi dara. Et puis voilà beneen bi mooy monsieur le ministre on vous félicite. Je crois que c'est un exemple ce que vous venez de faire que vraiment war ngeen mën a les ministres rencontrer les acteurs de la société civile pour des séances de ce genre même au-delà des plateaux comme ça parce que un ministre qui n'a rien à cacher un ministre qui sait se défendre doit pouvoir être en mesure de faire face à tout le monde. Et vous l'avez brillamment fait, je vous félicite. Je pense que ça doit être inspiré d'autres ministres à le faire au-delà des plateaux. Ministre de la santé mën na parfois jàkkaarloo acteurs yi nekk ci santé. Ministre de la culture parfois pour des séances de redevabilité comme ça. C'est important. Carrément. Vraiment merci ak ñi nga xam ni ñoo àndoon ak ñoon ba léegi.